ci benn dëkk bu doon wuyoo ci turu Baba Gara benn xale bu jigéen moo fa dëkkoon doon wuyoo ci turu Aana Njaay. Aana moo gënoon a féete ndaw ci juróom-ñetti doom yi ay waajuram amoon. ay waajuram seeni cosaan nekkul woon dëkk bii di Baba Gara ndax ñi ngi bàyyikoo woon ci beneen dëkk bu doon wuyoo ci turu Amdal. waaye nag dañoo ñëwoon Baba Gara doon fa liggéey ba yàlla wërsëgal leen fa njaboot ñu mujj fa des. laata Aana Njaay di juddu nag dafa am mbir mu yéeme mu xewoon ndax ñaari waajuram Nogoy ak Paate juróom-ñetti doom yi ñu amoon yépp ay jigéen lañu ba tax ba Nogoy ëmbee daf doon ñaan mook boroom këram ngir doom ji ñu ëmb mu juddu doon góor waaye nag ba waxtu wa jotee doom ja juddu mujj doon jigéen. seen yaakaar ga tas waaye nag ñu mujj gis ci liir bi lu ñu mësula gis ci seen dund ndax ca jamono ja sage-femme ba téye liir ba di ko sang ak a fomp tiitaangi gu rëy moo ko dugg ndax dafa gis ne liir bi juddu bees ñaari awra la àndaale bu góor ak bu jigéen. si saa si mu teg liir ba ne wëlbët daldi daw ba fekk bàyyi ja fa mu toog di xaar mu woo ko ngir mu ñëw gis liir bi juddu bees ak anam wi mu juddoo. bàyyi ba moom it jaaxle na fu xeet jóg topp ca sage-femme ba mu tiimoo doom ja rekk mujj waarooti kay mu waaru ca ñaari awra ya mu judduwaale. sage-femme lii mooy lan dimbala ma lan moo xew. waa moom góor la wala jigéen la wala xamatuma lan moo xew. bi Paate waxee loolu sage-femme bi tontu ko ñeent fukki at maa ngi ci l'hôpital bii di rawale jigéen ñi waaye lii ma gis tey masta am mosuma gis lii ci sama àdduna mooy yoon bu njëkk. Paate ma nga toog jël loxo ya dar ko ca bopp ba jaaxle lool ba mu siggee mu ñaan sage-femme bi ne ko femme sage dama juum sage-femme waaw kay noonu lañ koy waxee. dama lay ñaan rek dama la ko ñaan rek ak lu mën a xew lii nañ ko gas suul ko fii bul ko wax kenn dama la ko ñaan rek dimbala ma rek dama la ko ñaan bu ko kenn yëg. sage-femme ba daal di koy nangul la mu doon sàkku si noonu ñu fob juddu bees ba yóbbu ko ca ndey ja ma nga doon soog a yeewu toog doon laaj doom ja. Paate waxtaan ak moom wax ko lañu gis na doom ja juddoo ak la ko sage-femme ba wax waaye ba yaay ja téye doom ja ca loxo ba deful lu mooy taf ko ci boppam rongoñ yaa ngay rogalaat di dal cib dënnam. ginnaaw bés boobee Paate ak jabar ja Nogoy tudde seen doom ji ci turu Ñoxor Njaay. waaw Ñoxor ngir seen xemmemteef ba ñu amoon ci am doom bu góor ñu matalu ko ci seen doom ji juddu ak anam wa mu juddoo. ñu takkatoo ñoom ñaar ngir aar xale bi sàmm ko ba secret bii nekk ci moom du mës a siiw ca dëkk ba. gannaaw ga ba tey ña ngay wéy di ñaan ngir seen doom ji juddu màgg doon góor gu dëgër teg ci jàmbaare. waaye lu doom ja di gën di màgg rek màndargay jigéen di gën a fës ca yaram ba. Paate daan waxtaan ak jabar ja xale bii dee ko solal yërey góor dama bëgg mu góore kat. teg si dee ko aaye muy fo ci goney koñ bi ndax ñoom gone yi rek xam nga suñu wéetee xamoo la ñuy wax mën nañoo fo ci mbir mu ne kon nag dee ko téye ci kër gi de man nag wax rek laa mën bàyyil xel nag ci li ma la wax. Ñoxor Njaay mii laa ne dee ko téye ci kër gi bu mu génn di. ci noonu ñu wéy ci seeni pexe yooyee waaye ndaxam njariñ dana ca bareem ngir ba Ñoxor Njaay amee ci lu toll ci juróom-ñeenti at bépp màndargay góor newutoon ca yaram ba. ween ya di tàmbali di tóor ca dënn ba léppam di tàmbalee di nuru jigéen ba ko ndey ja Nogoy seetloo ci moom wax ko baay ja ñu mujj faf tere Ñoxor Njaay mu génn ci kër ga ñu daal di koy tëj ca kër ga. lépp nag ña ngay wër ay pexe fu ñu ak si lu ñu xam rek def nañ ko teg ci daa moytu xibaar bii siiw ci dëkk ba Nogoy demee ba xam ne téye gone gi ci kër gi di ko saytu suba ak ngoon kat du pexe mu woo boroom këram ngir wax ca ak moom ni jaay tey nag dama bëgg nga dégloo ma xel werante amul ne mësuma laa jàll baat waxantuma laa di mooy sa ay ndigal xale bii ñu jàpp tëj ko ci kër gi tere ko mu génn fowi ci ay moroomam loolu baaxul ci moom te sax du pexe bi gën. déet Nogoy taxawal defal ndànk li nga wax fii yépp dëgg la man sa jëkkër sant naa la gërëm naa la yàlla seede na loolu ok waaye nag defal ndànk li nga wax nag amut. suñu doom ji man ak yow ñoo ko sukk jur ñun ñaar ni ma amee ci moom cër nu ko raw nga amee ci moom cër
ndax yaay ndeyam waaye ndogal yu mu mës a jël ci moom kat dañ cee waxtaan ñun ñaar ba dëppoo ca waaye nag buñ ko teewul ci kër gi nuñ koy def bàyyi ko mu génn ci dëkk bi ku ne tiimu ko di ko ŋawti loolu kat du xalaat nag yow it bi Paate waxee ba àggal Nogoy daal di koy tontu ne ko nijaay déglu ma bi may wax mu génn xam nga ne dëkk bii kat taxul ndax dama fee am ay nawle man tamit waaye nañ ko yóbbu ci suñu dëkku cosaan am dal bu fa demee nekk ci sama rakk ja Kumba xam naa ko bu baax a baax te yow it xam nga Kumba xam nga ne dina ko toppatoo def ci moom li war lépp te sax suñ ko bàyyee ci dëkk bii fii ñëpp góor lañ ko xamee ci turub Ñoxor Njaay lañ ko xamee ndéem ay màndargay jigéen la yore nag nañu soppi tur bi jox ko beneen tur tudde ko turu jigéen di ko solal colinug jigéen yóbbu ko ci dëkk ba bàyyi ko ci sama rakk ja lii nag nañ ko def balaa mbir mii di ëpp doole ci suñu kaw wax naa la li ma xam de bi mu daanelee ay kàddum rek Paate ne ko wax nga dëgg de tey moom yey nga ma yeyeti nga ma sax laay wax te sax noonu moo gën na fa dem nekk ci Kumba mu nekk ci Kumba ak mu nekk fii yëpp benn la bu ko defee mu di ko toppatoo rax ci dolli kenn du ko xamal dara foofu mu mën faa dund màgg fa màggub jigéenam ci noonu lañu waajalee Ñoxor Njaay Nogoy waxtaan ak yeneen doom ya ca des naxtaan leen ngir dalal seenu xel ci seen rakk ji ñu war a jël yóbbu ko ci beneen dëkk xale yi kaay leen ma wax leen dañuy yóbbu seen rakk bi Ñoxor Njaay mu dem jàngi métier bu ko defee mu mën a liggéey andi xaalis bu bari jëndal leen lu ngeen bëgg yéen ñëpp ndax kontaan ngeen ci loolu ci noonu la Ñoxor Njaay jëlee ay bagaasam tàggatoo ak i magam ànd ak yaayam ñu jëmale ko ci dëkkub cosaanam muy am dal ba ñu yeggee Nogoy waxtaan ak rakam ja Kumba wax ko na mbir ya demee ba mu noppee mu bàyyi ko fa dellu cëb dëkkam ba loolu weesoo nag Kumba daldi dem ca marché ba jëndal fa Ñoxor Njaay ay yëri jigéen yemu ca mu soppi aw turam tudde ko ci tur bii di Aana mu mujj di wuyoo ci turub Aana Njaay waaye nag ba Kumba fobee yëre jigéen ya jox ko xale bi itamit daal di koy laaj lu tax nga bëgg ma sol yëre jigéen yi te man góor laa lan moo tax nga may solal ay yëre jigéen bam ko waxee Kumba daal di muuñ tontu ko déglu ma tuuti nenn tuuti tey dama bëgg waxtaan ak yow xale nga am na loo xam ne bu ma la ko waxee it doo ko mën a nànd waaye boo gënee màgg tuuti dinaa la wax lépp li nga bëgg a xam te yow sax ma foogoon ne su ma la jëndilee ay yére danga ciy kontaan xanaa gisoo yére yi ni mu rafetee xoolal bii xanaa bii neexu la man sa yaay laa sa tante laa dama bëgg nag nga def ma xarit ñu nekk ay xarit te nag lu ma la wax nga def ko dégg nga soo génnee ci biti bul wax kenn ne góor nga ku la laaj rek noo tudd ne ko Aana Njaay laa tudd dégg nga yére yi ma la jëndal nag yaa ko moom dee ko sol lii daal laa bëgg soo ko defee man ak yow ñu doon ay xarit dégg nga xanaa yow sax bëgguloo doon sama xarit ba Kumba daanalee ay kàddoom gone gi jàkkaarloo ak moom di ko xool waxul dara ndax soppiku dundin gu ni mel ndaxam xaj na ci boppu mag waxantuma la ak gone ci noonu ñu wëyal Kumba daan ko solal daan ko jàngal ni jigéen di jëfee ak a waxee waaye nag saa bu Kumba gisee Aana Njaay daan fo powum góor léeg-léeg mu nekk ca bal ba wala mu nekk ca xeer ya di roñ fa saasa Kumba daf koy gàgganti Aana tegal bal bi nga ñëw tegal kaay ñëwal yow jongoma ngay doon soo màggee jongoma bu jekk ngay doon xale yi ci dëkk bi yépp dinañ daw sa ginnaaw waaye soo bëggee doon jongoma nag waroo fee nekk ti fo ci bal bi jongoma du fo ci bal sooy dox dangay daagu naar di tempal ndànk-ndànk sooy wax di lamsal yenn saay sax day ci boole ragaju waaye nii ma la fekk ngay def nii boo koy def soo màggee doo doon jongoma de xam naa ne nag du mën a yomb ndax boo gisee lu diis danga koy bëgg a defal sa bopp déedéet du noonu boo gisee lu diis yow jigéen nga dangay xool boo gisee góor nga woo ko mu ñëw daal di lay jàppale bul fàtte nag li ma la wax jigéen laa bëgg nga doon de dégg nga bul fàtte li ma la wax de bi Kumba waxee loolu Aana dal di siggi fa mu sëggoon mu mel ni dafa am lu ñëw ci xel mi mu ne ko tata Kumba dafa am lu ma la bëgg a laaj man daa am lu ma bëgg a laaj waa ay ci yow laay déglu waxal
lan nga ma bëggoon a laaj. bi mu ko waxee loolu Aana Njaay ne ko saa su ma nekkee ci wanag wi di sangu damay gis lu ma jaaxal ci sama bopp. bi mu daanelee kàddu yooyu Kumba daal di tiit ndax xam na fa mu jëm, xam na lu mu bëggoon a laaj, teg si xamoon na ne bis bii dina masa agsi, waaye nag xamutoon ndaxam dëgg bi xaj na ci bopp gone gu ndaw. rax ci dolli bu demee ba di ko wax naka la koy waxee ak ci ban anam la ko mën a waxee ba du ko gaañ, teg ci du yàq ab xelam ci gone gu ndaw. ginnaaw tiitaange googu noonu Kumba daal di muuñ tuuti soppi kanam gi xaw a reetaan daal di wax ak moom. Aana sama xarit, doo yeggal li nga doon wax. bi nga nekkee ci duus bi lan nga gis? xam nga ne yow sama xarit nga, mën nga maa wax lépp, bul ma rus, wax ma rek lan nga gis. Aana daal di sëgg moom itamit ndax li mu gis xamul naka la koy mën a waxee. mu daal di siggi ne ko mooy loolu noonu may gis sama moromu góor yi di ko am bu ñu solul yére. des na ak sama morom yu jigéen yi dañ koy am suñu solul yére, waaye man nag ñaari yépp laa amandoo. ñoom benn lañ am, man ñaari yi laa amandoo, bu góor bi ak bu jigéen bi. te sax yow yaa ma ne woon man duma góor, jigéen laa. ta man li góor di am naa ko, am naa yépp. Kumba xam xel ne gaa kii nii di wax gone la, waaye wax jii di jóge ci gémmiñam kat du waxi gone. mu bësante ak xolam daal di wax ak moom. Kumba déglu ma fii ma waxtaan ak yow. li nga gis nii yàggoon naa see bëgg a waxtaan ak yow, waaye dama ne woon naa xaar tuuti ba nga gën a màgg, tax dangaa gën a nekk xale, xaw ma ba xam di nga ko mën a dégg wala doo ko mën a dégg. ndéem yow ci sa jëmi bopp nag yaa ñëw ngir waxtaan ci ak man, tey nag dinaa la wax dëgg ji. ni nga mel noonu nga juddoo. wolof mi ngi koy tuddee ci tur bii nii di nguunu ngaana, waaye nag loolu waroo koo bañ ndax yàlla moo ko dogal ci yow, mënoo ci dara. waaye nag loolu terewul doo góor de, déedéet. xool ma fii Aana xool ma bul sëgg, bul rus, man sa yaay laa nag, dañuy waxtaan, bul rus, xool ma fii. dama ne yow doo góor, jigéen nga. xool ma, man boo ma xoolee am naa ay ween, yow boo xoolee sa bopp yow it am nga ay ween. leneen loolu noonu am nga ko, loolu moo tax yow jigéen nga comme man ni ma nekkee jigéen. li ma lay wax nii nag dafa nekk benn secret, dama bëggoon nga nëbbu ko, bul ko wax kenn. léegi damay gas fii nag, ma tifli nga tifli, ñu daal di suul. bu ko defee keneen du ko yëg, dégg nga. bi Kumba yeggalee ay waxam daal di wàqi tuuti, mu daal di tifli. Aana itamit daal di tifli, mu daal di suul. waaye ginnaaw loolu la ko yaayam bu ndaw wax des ca xelam. ba suuf seddee gët ya mënatu koo gëmm, ma ngay lab di feey ci ay xalaatam. waaw man lan moo tax ma am li góor di am ak li jigéen di am, ñaar yëpp ma am ko. waa ndax am na keneen ku mel ni man si àddina bi? waaw xam naa daf koy nëbb, bëggul nit ñi xam ko. te sax man li sama tata Kumba wax moo gën. naa ko nëbb duma ko wax kenn. di def li jigéen di def ndax wax na dëgg, man jigéen laa. gannaaw loolu léeg-léeg Aana Njaay daan waxtaan ak rakku yaayam boobee, mu daan dalal xelam, daan ko xamal àdduna, daan waxtaan ak moom ci lu bare bari. Aana Njaay di dund ci loole, di màggaale ak sëkkëreem boobee. mu mujj màgg doon as njànq su jigéen su rafet, foo natt taar wa rekk weesu na ko. saa su suuf seddaan ba ceeñeeru jant ba di tàggatoo ak waa dëkk ba, Aana Njaay def ab tay baasam, léeg-léeg mu mariñeeru wala ñetti mbubam. saa su rombee rekk waxambaane ya ca gox ba yépp daanu leer. rax ci dolli saa su nekkaan si biiri moromi jigéenam, mooy doon ka cay gën a fës ci melo ak taar wu kenn dootul naataale. gannaaw ga waxambaane yu bare bari daan ko jege, ñee cofeel lañu amoon si moom, ña ca des ak xaritoo lañu doon sàkku si moom. waaye bu mu ci rek Aana daf doon gàntal, bëggul woon di jaxasoo ak góor ña, waxuma laa di amante ak ñoom benn xarma yàlla, ngir daf doon moytu saa su ne ba sëkkëreem boobee du masa siiw ca dëkk ba. waaye itamit mu amoon ca ay góor yooyu dañ daan dëgërante ak moom bopp. mu bokkoon ca ñoom benn jaaykat bu siiw bu nekkoon ca dëkk ba, bu doon wuyoo ci turu Taala nekkoon waxambaane mu am alal,
magasin yu bari yu nekkoon ca dëkk ba ay moomeelam lañ woon. Taala ba ko yàlla natoo ba ay gëtam tegu ca Aana Njaay mu am lu mu yëg ca moom yëg-yëg bu foor waaye mu xëy bis takk aw fitam ne dafay wax ak ndaw si waaye daal ndëkk yoo ndaw sa xoromalu ko moom daal bàyyi na ko mu taltali ba mu noppee rek mu ne wëriñ woon ko ginnaaw di waaxu di wëy ndéem nag Taala mooy borom magasin yu bari ci dëkk bi ak lu ko wër lu yomb la ci moom mu am ay xame wala sax mu am ay xaritu Aana ci noonu la soppee ay pexeem dem ci benn xaritu Aana ngir wax ak moom mu jàppale ko ci ndaw sii mu bëgg. xujja yow sama xarit nga loolu kenn wérantewu ko waaye nag fan yi ni nga may seetaanee ëpp na lool. seetaan ay man ku ma jaxaseeg sama càmmiñ bu ñaawul bi boroom loxo bu gaaw bi ci dëkk bi di faj gàcce yi. càmmiñ gaawe ma boog waa ban seytaane moo ñu war a jaxase. yow des na tuuti sax loxo boobu dootul yegg seeti waaye man waxuma loolu. sa xarit bi mooy ki nga fay àndal di ñëw ca place ba Aana Njaay. bi mu waxee loolu xujja tontu ko yow lu la Aana def loo jote ak Aana. yow defal ndànk nag danga ëppal lool déglu ma rek. Aana barki démb fii laa taxaw ak moom ci bopp koñ bi ndax nag duma la ko nëbbu dama am cofeel ci ndaw si keroog ba ma taxawee ak moom lu ma masa xam ci wax ju neex rek wax naa ko ndaxam xam nga fu mu mujj ak man wëriñ la def woon ma ginnaaw bu ma tontoo yow mii fa nekkutoon yaa ma tontu ba mu daanelee ay kàddoom rek xujj dafa reetaan ne ko yow santal yàlla ba mu la tontu wutee wax la ñetti dëggam kooku nga xam ne góor rek la bañ ci dundam. xaaral ma wax la déglu ma yow déglu ma rek man mii ngay gis nii ak Fanta Sukkay ak Ndey Daba ñoo lëmbe koñ bi ci farantu gu mitti waaye Aana xoolal sax yow dama ne sama càmmiñ nga sa loxo laawul dafa bar xoolal beneen xale boo ma woon ci dëkk bi maa koy dox wax ko waaye Aana Njaay moom bàyyil mu sedd. bi xujja waxee loolu Taala daal di koy laaj waa moom ndax góor daf ko mës a def lu ko metti ci dundam ba mu am benn mbañeel ni jëmale ko ci ñun. xujja daal di tiit ci xeetu laaj boobu noonu mu ko laaj ndax daf ko bett waaye nag mu bësante ak xolam daal di koy tontu. loolu moom xawma ca daara. Aana moom xam nga ay waxam dafa bariwul te moom nag dafa mën a nëbbatu. yàgg naa ko wax sax ci mbirum góor waaye nag jote nañ ci ay yoon bëgg naa la lool sama càmmiñ su doon keneen moom ma dox ko wax ko waaye Aana Njaay moom boo xaajoon sa cantine yépp it jox ma ko duma ci dugg. Taala ba mu déggee kàddu yooyu yaakaaram di gën a wàññiku waaye moom ndéem dafa bokk ci góor yooyu suñu màttee duñu bàyyi fekk daggul mu daldi dogu ci boppam ne du bàyyi ndaw si te dina def lépp lu mu mën ba secret bii muy nëbb ci biir xolam moom it mu xam ko waaye booba ndëkk yoo Taala ma ngay def ak njuumte. benn ngoon Taala daldi dem ca kër ga Aana Njaay dëkkoon ba muy dem nag mi ngi yore ay cadeau ca loxo ba mu àggee nag fekku ko fa waaye tànta ji la fa fekkoon mu jox ko la mu yoroon tàmbale di wax la ko yëkkati. Tata Kumba man ak yow yàgg nañ di jëflante yàgg nga di ñëw ca place ba ci mbaax ak yaatu laa la xamee waaye tey nag sama tànk yi waxi jënd ak njaay taxu koo jóg ndax dama am cofeel ci sa doom ji di Aana Njaay. yàgg naa nag di waxtaan ak moom ci mbir mu ni mel waaye nag dafa am lu ma ci jaaxal ndax bu fekkoon ne sax daan na ma tontu amaana dinaa waxtaan ak moom ba ñu déggoo ci ay kàddu ma soog di fi ñëw waaye nag li ma ci jaaxal mooy ñemewul sax taxaw ngir wax ak man te lii ma yëkkati nag du ay caaxaan farata moo ma tax a jóg ma ne woon naa ñëw ci yow waxtaan ci ak yow li ma la mën a tënkal daal ci ay kàddu muy sa doom jii di Aana am naa ci moom ak cofeel gu jéggi dayoo. bi mu waxee ba noppi Kumba daal di koy tontu dégg naa la Taala sa wax rafet na jëf nga itamit jëfu kilifa ndax ni nga def nii noonu la kilifa di def waaye nag Kumba sama doom la maa ko yar xam naa ko bu baax a baax na sa xel dal bu ñëwee dinaa waxtaan ak moom doonte ne itamit duma ko ga ci lenn moom mooy ki yor ak cëggal guyam moom mooy tànn ki muy waxal ak
ku mu dul waxal waaye nag dinaa waxtaan ak moom lu ci mën a am rek su ma ñëwee ca place ba danañ ci gën a waxtaan. ginnaaw ba kàddu yooyu noonu weesoo Talla daal di tàggatoo dellu cëb liggéeyam. Kumba xalaat ya ma nga koy jàppati ndax xamoon na ni bis bii dina ma sa egsi waaye la mu doon ragalal doom ja mooy secret bii tasaaroo ci dëkk ba yàq ak dundam. bi nga xamante ne Aana yegsi na Kumba woolu ko ngir waxtaan ak moom. Aana sama doom sama xarit tey nag dama bëggoon ñu waxtaan. Talla mi ci magasin bi ñëwoon na fi te yow mii yaa ko fi andi. bi mu waxee loolu rek Aana daal di jaaxle tàmbali di wax man kooku lu mu jotee ak man bu fi ñëw tata. teeyal rek te déglu ma yaa booy teeyal. waa Aana nëbbatu bi ba kañ nag. Aana ni ko too xale des na tuuti di nga tollu ci sëy di nga soxla góor ci sa dund ku nekk ci sa wet di la jàppale di la toppatoo. bi tataam waxee loolu mu mel ni Aana Njaay dafa am benn góom bu waroon ci xolam ñu daal di koy xolli. rongañ ja tàmbale di sotteeku di dal cëb dënnam ma ngay wax ak tante ja. tante lan nga bëgg ma def. tante góor yi ñëw ci man jigéen moo leen tax a jóg. waaw bu ñu xamee secret bi nekk ci man mbaa dinañ ko mën a nëbb. mbaa duñ ma wéer ci diggu dëkk bi toroxal ma xawi sama sutura. ginnaaw kàddu yooyee Aana Njaay ma ngay jooy yu métti. tante ja nax ko ci ay jooyam ne ko Aana sama doom umpale naa lool lan moo waral nattu bu diis bi tegu ci sa kaw waaye nag loolu warul tax nga xàddi benn yoon wala ngay dellu ginnaaw. nañu tàllal suñu ay loxo ñaan suñu boroom mu boole la ak góor gu baax te am yërmande suturaal la te itamit nëbbal la sa ay ayib. ginnaaw waxtaan woowee waxambaane ya nekkoon ci dëkk ba gën a ràkkaa jooti ci mbirum Aana Njaay ni rikk ne duñ ko bàyyi. ba mu demee itamit ba sonn ca loolu ba sonn ca moom it mu daal di xalaat ci boppam ne fileeg nekkuma ak kenn ci ñoom ña ca des duñ ma masamay jàmm mu daal di tànn Talla waaye nag lam ko wax mooy nañu yemagum rekk nekk ay xarit ba ci kanam. Talla daan ñëw ci kër ga daan ko seet si léeg-léeg ñu daan génn daan doxantu ji ñu mujj dem ñoom ñaar ba miinante. ba ñu nekkee ci loolu xol ba di gën a ubbeeku di gën a féete ak Talla waaye Talla itamit dëkkaloon ci ay noppam mbirum jabar ngir Aana nangu sëy ak moom. ba mu ko sonalee ba sonal ko ci waxum sëy Aana itamit dem ca tante ja ngir waxtaan ca ak moom. bala nga ciy dugg na la wóor ne borom sutura la te mën na laa muñ xool ko ba mu doy la ci ay jikkoom na mat kilifa. man xam naa ko waaye xamante jaaykat ak commerçant rek laa ko xamaluma ko lu bari. xam nga fi sama cofeel toll ci yow sama xol munta muñaalee góor di la def lu metti. li ma lay wax mooy bala nga ciy dugg na la jikkoom doy te ne tëj làmmiñam ànd ak sutura. lii daal laa ca xam te wax naa la ko baax na. ginnaaw kàddu yooyu tàntaam ji wax ko Aana ma ngay xalaat yan pexe lay teg ngir nattu waa ji ndaxam borom sutura la te dina ko nëbbal ay secret. ba mu xalaatee ba xalaat mu daal di teg ay pexe invité waa ji ca restaurant ba ñu nekkee ca restaurant ba di waxtaan di reetaan Aana jékki-jékki rek daal di suruxal ab laaj. waa Talla dama laa bëggoon a laaj boo ma takkee ñu dem ci sëy bi ba ci yàgg ma am ay jafe-jafe ci wàllum jaxasoo maanaam jaxasoo góor ak jigéen ndax loolu dig ma ko mën a muñal. Talla jaaxle lool ci laaj bi ndax daf ko bett. Aana sama kontooru xol lan moo tax nga may laaj lu ni mel ci waxtu wi. sa laajte bi teel na de Aana waaye nag dinaa la tontu man duma góor guy mettital jigéen teg si loolu ngay xalaat man yéenewuma la ko gaa waaye nag bu demee ba am dinaa la jàppale dinaa nekk sa wet taxawaayu borom kër. ba muy wax Aana mi ngi ko ne jàkk di ko xool ci biiri bët mu daal di koy laaj beneen laaj. Talla xam nga ne góor ñu baree bari bu ñuy dugg ci sëy doom moo waral ñu ciy dugg man boo ma takkee ñu dem ci sëy bi doom yéex a ñëw lan mooy doon sa taxawaay ndax dangay wax ni sama tayeef la wala ndogalu yàlla la. Talla gën a jommeeti kay di ko xoolati ab diir mu tontu laaj ba. Aana ma chérie Aana lan moo la dal te yaa ngi ci jàmm ndax yow sa laaj yi nga may laaj tey nii lan moo tax wala dafa am loo bëgg a wax foofu. bi mu waxee loolu Aana tontu ko Talla man maa la njëkk a laaj tontul sama laaj bi ba noppi lan mooy dooni sa doxalin. sama doxalin xam nga néegu sëy dafa xat
te jafe-jafe yu nekk mën na caa ñëw waaye man mi nekk sa borom kër maa la war a sàmm suturaal la teg ci aar la teg ci man Talla borom fukki magasin ak ñaar yi ci diggu penc mi na saxe dal ci man waaye Anna dinaa la aar sàmm la sang la sutura ba kenn du yegsi ci yow waay. Anna ba mu déggee kàddu yooyu xelam gën a dalati ci saasi rek mu wëlbati waxtaan wa ña ngay wéy di wax ci yeneeni mbir. ginnaaw ga Anna ba tey bàyyiwul mi ngi wéy di seetlu waa ji mu yëg ne bi mu nekkee ak waa ji ba tey ay waxam day wuutewul ak i jëfam ay jëfam woroowul ak i waxam mosul yàbbi di sex wala ne ba noppi ne duma jikkoom ya mat na mbëggeelam doy na ko mu daldi dellu ca tànt ja ngir wax ak moom la mu def ak la ko waaj a tontu bam ko waxee ba àggal tànt ja kumba bég ca lool yemu ca dafa yëgle sax ca dëkk ba fa ay waajuram nekk ca Baba Gara bi nga xamante ne ay waajuram Paate Njaay ak Nogay yëg nañ xabaar ba amoon nañ ci mbégte waaye nag ñu amoon ca ak njaaxle muy lay ñuul ca soow ma ndax borom këram bi ànd na ak sutura ngir mën koo muñaale mën koo dëkkaale ak moom waaye nag kumba daldi dalal seen xel wax leen ni waa ji ku am kóolute la teg ci kilifa la ci dëkk bi ñoom it ay pexe amatul ñu daldi ànd ci sëy bi jàpp bésu takk gi keroog ca ngoon ba ñuy takk sëy ba dara desul du lekk mbaa naan gu neex wala sax yu sedd ya ñu defoon ko takku garmi waa dëkk ba kenn desul ca ñoom ñépp ñëwoon ñay kaa sax ñëwoon nañ di soowoo di wax waa ana ban xale bu góor moo tebbi aas ba takk ndaw si nga xam ne mosul bëgg góor ci dundam gannaaw ba xew ba jeexee nit ña dellu ci seeni kër laata Anna Njaay di tàbbi ci biir néegu borom këram yaayam ya Nogoy ak Kumba woolu ko bañ ko wooloo ca jamono jooju Anna ma nga tiit lool di lox bay kot-koti ndax secret bi mu mës nëbb ci àddunaam des na tuuti ay waxtu yu néew moo ci des borom këram bi xam ko waaye nag xamul lan mooy doon ak gis-gisam ginnaaw ga xamul lan mooy doon ak doxalinam ginnaaw ga ndeyam ya ña nga nekk ak moom di ko muñloo di ko yedd di ko delloosi teg ci di yokk ak yaakaaram ca borom këram gannaaw ga Anna Njaay dem ca kër jëkkër ja mu nekkoon benn kër gu yaata bari woon ay tabax Talla bokkoon ko ak i doomu baayam kenn ku nekk tabax sa bâtiment ca wet ba moom nag ba mu ñëwee mu ànd ak soxna sa fa mu tabax mu nekkoon kërug boppam ba ñu weetee ñoom ñaar nekk ca néeg ba Anna sàkku ci moom ngir mu may ko mu xëppoo ndox ngir coono bi wàcc mu ne ko amul solo yow kay loo def rekk ka gën loo defut bi mu génnee ca wanag wa ma nga tiit di lox bay kot-koti borom këram nag foog ni ay mbiri jigéen la ndéem bii mooy guddeem gu njëkk jaadu na mu am doxalin bu ni mel mu waxtaan ak moom dalal xelam waaye ba tey Anna ma ngay wéy ci ay xalaatam sama jëkkër ji bu xamee secret bi mbaa dina ma suturaal mbaa duma fase naka la koy gisee waaye ndéem man maa dugg ci bii sëy moom naa ko def benn yoon rek mu jeex benn yoon après nag lu cay am rek ma xam ne looloo war a am Anna daal di ñokket jóg jàkkaarloog Talla ne ko fayal lamp bi ndéem ku bëgg a nelaw ak ku bëgg a tëddi moom fayal lamp bi du leen mës a boole Talla yóotu ne ko tay lamp ba fay néeg ba daal di lëndëm ñoom ñaar nekk nañ ci néeg ba Talla ak Anna Njaay bañ fa nekkee ab diir ba seen ñaari deru yaram ya tàmpaloo Talla dafa jékki-jékki ne ñoxeet jóg ne tàyyi lamp ba daldi tàkk mu ne xujj ay bëtam xool ndax li ay loxoom daj moom la xelam doon xalaat wala dafay gént waaye ba mu xoolee ba xool mu gis cër ba moom it ma ngay tiit bay kot-koti Talla waxul ndaw si waxul néeg ba ma nga ne salaw man damay gént wala kon yow góor nga déet li munta nekk waaye damay gént ma ne yow góor nga wala jigéen man sax waxuma loolu yow mii yow yaay kan wuyuma fii laa wax wuyuma fii ndayam nga xool ma ci ay biiri bët loo def yaa ko tey li ma gis nii mooy lan laa wax ba mu waxee loolu Anna sëgg fa mu sëgg xel ma jaxasoo na xamut lu muy wax xamut lu muy def waaye nag mu ne bés bii moom naa takk sama aw fit wax ak moom Talla man li ma lay ñaan rek mooy nga wàcc sa kàddu wàccal sa kàddu nga déglu li ma lay wax te nga dégloo ma xel itamit yow da nga fee am leen loo wax nga naan ma wàcc sa kàddu waa baax na
amul solo dinaa wàcc sama kàddu waaye di nga tijji sa gémmiñ gi nag wax ma li ma gis ni mooy lan. Aana defaraat ab toogaayam jàkkaarloo ak moom di wax ak moom. Talla li nga gis ni mu la jaaxalee nu ko raw nu ma jaaxalee. waaye nag nii laa juddoo lii la yàlla dogal ci man ba ma juddoo ba ni ma màggee lii mooy secret bi ma doon nëbbu waa dëkk bi yépp ba tax ma doon daw bépp waxambaane bu daan topp ci sama ginnaaw lii moo waraloon ma la doon moytu daan la daw donte ni tamit yàgg naa bëgg yàgg naa gis góor gu ma sopp waaye mësuma woon a ñeme ngir ragal rekk ñu xawi sama sutura te sax yow Talla man lii waxtaanoon naa ci ak yow ba ñu toogee ci restaurant ba nga waxoon ma ni di nga ma sàng sutura muñal ma teg ci waaye ban sutura ngay wax fii te yow sax xoolal yow da ngay fenkat nga laa wax ndax waxuma dëgg bi lii xam nga ne boo ma ko waxoon du ma yàq sama xaalis di takk góor ni man ndax ci dolli waxambaane yi ngay wax ci dëkk bi bu ñu xamoon ne yow mii góor nga du ñu topp ci sa ginnaaw di rangali laa wax lan moo tax waxuma dëgg bi lan moo tax nga may fen lu tax waxuma dëgg bi. Aana ma nga sëgg fa mu sëgg di jooy yu mitti xamoon na ne bis bii dina ñëw muy bés bi jëkkëram di xamee secret bi nekk ci moom mu foogoon ne waa ji mu tànn bay sëy ak moom mooy doon góor gi koy sang sutura mooy doon góor gi koy nëbbal secretam mooy doon góor gi koy aar yiir ko ci biir ak ci biti lan moo tax kii mënul gëm li ma koy wax lan moo tax kii mënul yëg ne metti bi nekk ci xolam bu ko raw moo nekk ci sama xol mu daldi siggi fa mu sëggoon ndeysaan tàmbale itamit di ko saraxooti Talla dama la koo ñaan Talla ngir yàlla waaw man sax baal ma maa la tooñ xam naa ne wax naa la waaye waxuma la dëgg bi yépp maa ngi lay ñaan nga baal ma ci loolu waaye man nag jigéen laa ni sama yeneen moroomu jigéen yi rax ci dolli na sa xel dal Talla man bëgg naa la ba noppi dinaa la muñal dinaa la sëyal dinaa la jural ay doom dinaa doon jabar ji nga mës a doon bëgg ci sa àdduna li ma lay ñaan ak li dox suñu diggante yépp li ma lay ñaan mooy nga sàng ma suturaal ma Talla sàng ma sutura ban sutura ngay wax teg ci yow déglu ubbil sa nopp yi nga déglu ma bu baax a baax dangaa foog ne jot bi nga am lu mat 20 at ak lu teg ngay nëbb secret di nelawaaleeg moom man boobu jot awma ko du ma tëdd guddi laa wax ab secret di ñoxori sama biir bopp bi du am ndéem yow Aana Njaay yaa am fitu ñëw ba ci diggu marché bi dee fa bul ragal ñu tàgge la Talla xol ba fees na dell yaakaar ga mu amoon tas na xel ma jaxasoo na lool xamul ndax dafay gént wala dafa nekk ci dëgg mu daldi mbëkk buntu ba ma ngay jooy di waaxu di wëy keroog ci guddi googee Aana Njaay dafa fanaan ci néeg ba di jooy ba waxtu njël moom itamit ma ngay tàllal loxoom di ñaan boroomam ma ngay ñaan ngir boroom këram bii xelam dellusi ba mu dellu ci néeg ba waaye nag ba mu nekkee ca loolu moom Aana mu jékki-jékki daldi xalaat mu mel nii dafa am ak njàmbarte bu dugg ci moom mu daldi fomp ay rongañam man Aana Njaay lan moo tax may jooy man waruma jooy man bi mu juddoo ba tey dama mës a xeex ngir secret bi dama mës a xeex ngir sutura kon du tey laay wéer sama ay ngànnaay ginnaaw ba mu waxee loolu daf na ñokkit jóg ñettee ay bagaasam ya mu yoroon fabu ko génn kër ga di waaxu di wëy ma ngay dox ca guddi ga ba tàbbi ca biir kër tàntaam ja Kumba ba mu yeggee mu daldi fëgg ca buntu ba nes tuut bàyyi ja Paate daldi ubbi ci jamono jooju nag daa fekkoon Paate ak Nogoy doon takk seeni bagaas ngir waaja ñibbi ginnaaw xewal nañ seen doom ba xew ba jeex na ñu ne bu ñu xëyee nañu daldi ñibbi ci dëkk ba waaye nag ba Paate déggee kuy fëgg ba mu ubbee rek yem ca doom ja Aana ma nga gàddu ay bagaasam doxoona dox ba tànk yi di metti ba ko ndey ya gisee Nogoy ak Kumba daldi tiit jàpp ca ab loxoom dugal ko ca biir kër ga Nogoy ma ngay xool Kumba ma ngay xool Nogoy ñoom ñaar ñépp ñi ngi waaru di njort ci seeni biir xel itamit ni tey jii caaf xëm na Nogoy tàmbali di ko laaj lan moo xew xanaa daf koo gis Aana tontuwul laaj booba ma ngay jooy rekk sëgg fa mu sëgg nes tuut mu daldi siggi tàmbali di wax yaay Talla nee na du sëy ak góor ni moom ay Talla waxam ji rëy na di Talla moo ma bett
taale li mu fi wax yépp taale li mu ma dig yépp tey jii muy tas sama yaakaar waaye bàyyi naa ko yàlla. ginnaaw loolu ñu tàmbali di ko dëfal yóbbu ko ca wanag wa daal di koy sang jox ko mu lekk ñu di ko naxtaan ba mu nelaw. ginnaaw ba mu faree bët nag yaay ya dem ca waañ wa ñoom itamit di waxtaan. waa Kumba naka pexe nag naka la ñuy def ci lii man day sama bopp ubbu na man damay jéem rek waaye mënatuma sama bopp ubbu na tey ay Kumba dimbale ma nga wax ma sonn naa lool. bi mu waxee loolu Kumba tontu ko sama mag ji man dama laa war a baalu ndax lii am yépp man la. man mii maa nangu ba mu dugg ci sëy bi su ma nangu wutoon xam naa ne du mas a def li ma bëgg ndax masta mooy sama ndigal. waaye Kumba looy wax nii Kumba yow lan ngay wax nii yow sa wax yu rëy yi mooy yan xeeti wax yow ngay samay rakk ñu bokk ndey ak baay kii lu nekk ci moom yaa ko def bi muy parental ba tey yaa ko yor dundal ko sama dërëm masta dem ci moom yar ko ba mu toll nii mu toll ba góor mën koo gis bëgg ko tey amoo leen looy wax lu dul sa xeeti wax yii waaye bàyyi sa caaxaan yi waay te lii sax boo koy wax day mel ni yow jàmbur nga ci man te doo jàmbur man ak yow ñoo bokk ndey ak baay ndéem lii am na ba noppi nañu boole suñuy xel xalaat jéem a xam naka la ñuy sàmmee suñu doom ji balaa xibaar bii di tasaaroo ci dëkk bi. bàyyi sa caaxaan yi waaye nag yow tamit. bi mu ko waxee loolu Kumba daal di siggi fa mu sëggoon ne ko wax nga dëgg léegi nag man am na benn xalaat bu nekk ci sama xel ndax Taala xam naa ko commerçant la ci dëkk bi te ñi ko xam ci dëkk bi dafa bari lool léegi ndéem aana ba muy jóge ci dëkk ba di ñëw fii ab parental la woon ñu bari fàtte nañ lu jëm ci ay mbiram jël ko nga delloo ko ca dëkk ba boo ko fa delloo mu toog fa muñandi ñu taaxeerlu ba coow li dal bu ko defee ñu xool yan pexe la ñuy jël ak naka la ñuy def ginnaaw ba mu ko waxee loolu Nogoy daal di rafetlu xalaat boobee mu waxtaan ca ak borom këram moom itamit mu ànd ca ñu daal di tàmbalee di defar seen ay bagages bi nga xamante ne aana yeewu na ñu waxtaan ca ak moom itamit mu daal di ci ànd ba mu jeex tàkk ndax xam na ne dem ci beneen dëkk ubbi beneen xët wu yees ci ak dundam mooy li gën a sedd ci moom moo gën a nekk jàmm itamit ci toog ci dëkk bii nga xam ne des na tuut suturaam daal di xawiku gannaaw ga ba ñu waxtaanaatee ci seeni biir ñu daal di fay fanaan wax ne nañu bàyyi ba suuf sedd ñu gàddu seeni bagage di tempal ndànk-ndànk jël horaire guddi gi balaa fajar gi di xaar ñu tàbbi ci seeni biir kër. aana ba mu yeggee ci dëkk ba kenn xàmmewu ko fa woon suuf sa nooyoon lool ca moom mu fa daan daagoo nam ko soobe amu fa woon benn jafe-jafe teg ca daawul gis kenn ku ko daan jàll baat waaye nag Taala moom ba mu xëyee dafa mel ni aw fitt bu mbër sànni ndax dafa woolu rakk ja wax ko la mu gis rakk ja itamit ba mu wéetee ak jabar ja wax ko la ko mag ja wax jabar ja ba mu xëyee dem ca marché ba keroog ku yëgul xibaar bi danga ñëwul ca marché ba wala sa ay noppa neexul dëkk ba yépp di ko ŋawtee am Taala andi Nogoy am Nogoy jox ma Taala waaye nag Kumba moom fas kanamam bind ca doq ga bul faale ngir bu leen rombaan ñuy coow di wej-weji moom loolu daaw ko yëngal ndéem rawale na doom ja ba mu nekk ca jàmm rek ginnaaw gu luñ mën a wax it amatul solo. Aana Njaay moom it ba mu nekkee ca dëkk ba ca Baaba Gara ma ngay wéyal ak dundam nekk ci jàmmam mu daan moytu lool di jaxasoo ak nit ña léegi-léegi sax bu rombaan daawul nuyoo ngir rek di moytu bañ a tàbbeeti ca kàmb ga mu tàbbi woon waaye nag li wolof di wax yenn saay suul naaj du ko teree feeñ ndax ba mu fa amee juróom-ñeenti weer dafa am bés ndey ja yónni ko ba mu demee ca yónneen ba bay waññeeku rek mu daal di tase ak benn xale bu góor buy wax ak moom soxna si baal ma tuuti rek yàgg naa di la woode fa ma la toppee sori na waaye nag dafa mel ni déggoo ma ndaxam doomu baal tuuti rek taxaw ma yëkki ay kàddu yu am solo jëme ko ci sa jëmm ju sell ji man sama turu mooy Ousmane laataa waaja di yeggal wax ja rek aana wëlbatiku la def won ko ginnaaw di waaxu di wëy Ousmane itamit moom mu xaw a jaaxle waaye nag loolu taxul mu deltu ginnaaw ne rik rek ne du bàyyi ndaw si moom ak ndaw sa ca marché ba moom ak ndaw sa ca pënjum teen ba moom ak ndaw sa ca wolukaay ba ndaw si it ŋànk fa mu ŋànk rek na du wax ak Ousmane mu amoon benn ngoon Ousmane xam fa mu doon jaar mu jiitu ko fa taxaw di ko xaar bi nga xamante ne yegsi na itamit
amatul pexe mu taxaw di ko déglu. Aana lii nag ba kañ? Aana dangaa nar a wéyal sa dund gi yépp di daw li metti ci sa biir xol bii te doo taxaw xeex ak moom. bi mu waxee loolu Aana daal di jaaxle. kii li muy wax dafa am fu ma xamee, dafa xam sama jaar-jaar wala lan moo xew. waaye nag lii ca biir xelam dong la ko doon xalaatee, nekku fa sax di ko laaj looy wax ak nàngam. wëlbatikuwaat na rek won ko ginnaaw di dem. Ousmane muñ ko mënu koo muñ mu yëkkati kàddoom ca kaw di wax ak moom. Aana Njaay yaa ngi dem nangu woo maa dégg, waaye secret bi ngay nëbb ci sa biir xol xam naa ko. bëgguma la ko woon a waxe nii nag, waaye ndéem nangu woo maa déglu maa ngi jéggalu, sa secret xam naa ko. Aana ne tacc daal di taxaw wëlbatiku daal di njaab ba fekk ko fa mu taxaw. mu xool ko. Ousmane ne ko fii ñu nekk nii ci diggu yoon bi la te fii du barabu waxtaanukaay, nañu dem ci beneen barab man ak yow ñu toog waxtaan. xam naa ne li nga ma bëgg a laaj bari na, waaye nag nañ dem feneen, buñ fa demee toog loo bëgg rek dinaa la ko wax. gaa dëgg la Aana bëgg na wax ak moom ngir li mu xam mu wax ko, waaye nag ci jamono jooju amagutoon ci moom benn kóolute ba tax mu ne ko nañu ànd ci suñu kër, bu ñu demee ñu waxtaan foofa mooy li gën a dal sama xel. ba ñu àndee Aana taaj ko ci diggu ëtt ba ñu tàmbalee di waxtaan. Aana man xam naa la bu baax a baax, xam naa ne nag yow waroo maa xam, waaye man xam naa la ndax maa ngi jógee ci dëkk ba nga nekkoon. waaye nag man dëkkuma fa, dama faa ñëwoon gane si fa. ba ma fa ganesee nag ma am benn ngoon ma gis la, ma la gisee ma am ci yow cofeel, ma waxtaan ca ak sama xarit ba ma fa gane si woon. waaye nag mu génne woon sama xel ci yow, wax ma ne bëgguloo lu jëm ci mbiri góor. wax na ma daal ba wax ma ne dangaa am ay rab yu bañ ay góor ak yeneeni wax daal wax na ma ko. waaye nag loolu terewul ma dëgëroon bopp ne duma la bàyyi. bi ma nekkee ci loolu ñu jékki-jékki woo ma ci benn soxla bu jàmp ma waroon a dellu fa ma nekkoon. waaye nag la ma doon lijjanti daa sotti rek mu ñëwaat ca dëkk ba ma yegsee nag ma tombe woon Taala doon la jël soxna. takk googu keroog ngoon googu sonnoon naa lool, amoon naa itamit lu ma naqari, waaye nag ma bësante ak sama xol muñ xam ne lii du sama wërsëg. ba ma déggee coow la dox ci seen diggante ndax keroog ba nga xëyee jóge fa. Taala dafa xëy li xewoon seen diggante yépp la wax ci dëkk ba, amul ku yeewoo ci dëkk ba te xamu ko. bëgguma jaaraat nag ca baat ya ndax am naa kersa, waaye nag wax na lépp. bi ko Ousmane waxee loolu Aana mënatu ko muñ, tàmbali muur kanam nga di jooy. Taala tontu ko déet bul jooy Aana bul jooy, man bi ma fiy ñëwuma fi ngir wax la lu la metti wala lu la jooyloo. kon lan nga fiy def lan moo tax nga fiy ñëw, lan moo tax nga may fàttali loolu, fàtte woon naa ko, lan nga bëgg ci man, lu tax nga may topp. Ousmane daal di koy tontu Aana xam nga sama tase fii man ak yow nekkul neen, waaye yàlla moo ko dogal. ndax keroog ba ma la gisee ba tey sama xel mësta jug ci sa jëmm ji. ba ma yégee itamit ne jóge nga ci dëkk ba amoon naa lu ma naqari lool, ndax dama foogoon ne dootuma la mës a gisati. moo tax keroog ca ngoon ba ma la séeni daw ya ma daw keroog mënatuma ko ndax am xol bu sedd. Aana li ma lay ñaan rek mooy bul ma tëjal sa xol, li ma lay ñaan mooy bul ma tëjal sa buntu, ndax man defuma la lu metti te duma la ko mës a def ci sa àdduna. te sax yow teg ci waroo kersawu, li la dal nii nekkul ne yow yaa ko teg ci sa bopp, waaye yàlla mooy ki ko dogal ci sa kaw. te ab jaam dafa war di nangu dogalu yàlla. gis nga bi ma yëgee lii xew sa diggante ak Taala ak li mu wax yépp, amul lu wàññeeku lu toll ni pépp suuf ci yëg-yëg bi ma mës a am ci yow. dama lay ñaan nag, gis nga boo mu mayee as tuut rek, lu tuuti rek, sama yéene ci yow mooy dund loola bànneex, génn la ci wéetaay wii nga nekk. bi mu ko waxee loolu Aana gët ya fees dell ak rongoñ, xol ba mënatu koo muñ, mën a ñokkit jóg daw dugg ci ab néegam. gannaaw ga Aana tëju na fa ay fan yooyu daawul génn, da daan des rek ca néeg ba. lu may bu ko yaay ja woowaan ngir jox ko ñam bu mu lekk, daawul génn, dafa daan tëju di wéet moom rek. ay bés ginnaaw ga Ousmane dellooti ca kër ga, waaye yoon bii nag dafa dem jubali ji ci ay waajuru Aana muy Nogoy ak Paate. ba mu toogee ak ñoom waxtaan ak ñoom, wax leen dëgg bi yépp, wax leen fa mu xamee seen doom ak na mbir ya demee ak cofeel gi nga xamante ni yëg na ko jëmale ko ci moom. ñoom itamit ñu am ca mberteel lool ci waa ji ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fi. waaye nag ñu daldi jàpp ak yaakaar ci moom. ginnaaw ga Ousmane sàkku ci ñoom ngir dem waxtaan ak Aana, Paate ak Nogoy. ndéem pexe amul nag
ku leen mën a dimbale ci seen doom ji ba xelam dellu siwaat duñu ko mos sa bañ ci àdduna. ñu ne ko ay ca nogo yi ànd ak moom ñu jawali wutali néeg ba. man kay xawma sax ndax dana nangoo tijjilam déet ndax fan yii yëpp damay man ak papaam dañuy wax a wax waaye daal sama doom ji xanaa nga jéem ci rek. Ousmane taxaw ci buntu ba di fëgg di ko woo ci ab turam nes tuut Aana ubbi buntu ba mu daal di jàkkaarloo ak Ousmane daal di koy dalal ñu toog ca néeg ba di waxtaan. keroog toog nañ fa ñoom ñaar ay waxtu di waxtaan. ginnaaw waxtaan woowee Aana daal di génn ànd ak Ousmane kanam ga ma nga leer lool ma ngay reetaan ànd ak moom. bi nga xamante ne ay waajuram gis nañ ko ñu gis ni Ousmane génnee seen doom ji ñu daal di kontaan lool ci loolu ñaanal ko am ci moom mbégte. Ousmane itamit yéexalul mbir yi benn yoon daal di dem ci ay nijaayam waxtaan ak ñoom ndax ay waajuram dañoo teeloon a génn àddina. ñu daal di takk sëy bi daf ko takk bu yem te ànd ak sutura ndax mooy la Aana doon sàkku. ba ñu noppee Ousmane ànd ak soxnaam sa ñu dem ci dëkku taax ya. Aana nag tàmbalee di miin dëkk ba di miin seen xeeti dundin. waaye nag Ousmane yemuloon ci loolu dafa ànd ak moom ci kër docteur dem ak moom ci gynécologue ba. bi mu demee ñu saytu ay mbiram wax ko ni sa soxna sii day jigéen piir la jigéen tigi la itamit nattu bi nga xamante ne moo dal ci kawam rek mooy yeneen xeetu nattu yi nga xamante ne suñ borom moo koy teg ci nit ñi. waaye nag bu fekkee dañuy ñëw ci li waral wax ji muy cër ba nekk ca moom di cër bu jigéen ba. cër boobu amul benn jafe-jafe bu ca nekk rax ci doole itamit saa bu ko soobee mën naa am doom. bu fekkee nag cër bu góor ba nekk ca moom am na ca ay pexe itamit waaye bu ko neexee mën na def benn opération chirurgicale mu daal di tàggalikoo ak cër ba mën na caa jëli nag ay njeexital ak ay tolof gannaaw ga. ginnaaw ba ñu waxee loolu Aana xol ba féex ca na mu xamee ne mën na jur ay doom. waaye nag bu fekkee lu jëm ci mbirum opération baag la ca aju moom daf ko gàntal wax ni du ko mës sa def ci àdduna. Ousmane ànd ca ak moom ba mu jeex takk itamit ginnaaw ga ñoom ñaar ñu daal di waxtaan ne nañu bàyyi ba déwén ñu soog a jublu ci mbirum doom. ca déwén sa ba ñu noppee ngir jublu ca mbirum doom dañoo ànd jàpp ba sell toog tàllal seen ay loxo ñaan seen boroom ngir mu wërsëgal leen njaboot gu barkeel. ba Aana ëmbee Ousmane daal di koy jëlal kiliniku boppam boo xamante ne dañ koy saytu ci sutura. ba ko yàlla mayee boppam mu jur benn doom bu góor boo xamante ne dafa ñëw ànd ak wër gu yaram dara jotu ko. ginnaaw ga Ousmane ak Aana di wéy di dund ci jàmm di dund ci bànneex boobu nga xamante ne mbëggeel gu am solo moo ko lal. Aana la mu mosoon di ñaan muy am góor gu am sutura am góor gu la bëgg te yërëm la am góor gu lay taxawu di la jàppale ci lépp. tey jii yàlla may na ko muy jëmm jii di boroom këram muy Ousmane. lii mu nekkoon tey histoire bi ma ñëwoon ngir partager ko ak yow mu nekkoon dunduk ndaw si nga xamante ne moo di Aana Ndiaye. bu fekkee ne vidéo bi neex na la bul dem benn yoon te doo ko aimé bu fekkee ne chaîne bi neex na la itamit abonné ci ndéem jàpp nga ne bile histoire mën naa jëriñ kenn mën nga ko partager ak moom boo ko defee ma jox li dig daje ci yeneeni histoire ak yeneeni vidéo yoo xamante ne dañuy ñëw ngir ànd ko ak yow jërëjëf.